Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. diirub ñetti fan ay njabootam di ko wër moom Ndeye Diop ay atam tolloon ci fukki at ak juróom-ñett dëkkoon ci Touba Soura famiyam mujjee nañu ko gis waaye ci anam giñ ko gisee kat metti na lool ndax dañu koo faat ci Touba xayra mbir mi nag ñi ngi ko daal di nemmeeku ci talaata ji juróomi fan ci weeru juillet atum 2022 ci bi ñu demee ba vers 15 heures. 15 heures la ñu am ay information ne dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne nii dañ ko rey ci kaw bi ñu gëstoo information bi mu nekk loo xam ne nii lu wér la. muy xale bu jigéen boo xam ne jëlee nañ ci ay information ne élève la daf doon jàng xëyee ne seen kër depuis dimanche tàggoo ne day jëlee ay résultats am yaakaar naa depuis ñoom booba léegi gisuñu ko def nañ ay déclaration police ñu di ko wër waaye ñoom bi ñu demee ba tey jii ci la ñu am ay information ne am nañ xale bu jigéen boo xam ne nii gis nañ ko ci centre commercial Cheikh Abdoulaye bi nekk Xayra paa leen di chaise su Touba ca kanam loolu nag buñ koy wax xëy na Touba ci kanam dañ fi am chaise mais bâtiment la boo xam ne dafa am ay appartement am ay nit ñoo xam ne nii dañ fee loué ci fiñ ko fekk nit moo fa loué xam naa am na lu mu seqoon ak moom ndax ci sambram lañ ko fekk wala fa la ko defee li mu koy def ba pare yeneen yi mu jëfandikoo yëpp mu jëfandikoo ko ak moom. jëf ji kat de depuis dimanche la ko daal di jëf moom ki ko fàtt ci la ko daal di dugal ci ay mbànd ndox yoo xam ne mu ngi woon ci kaw étage boobule. du dara waaw daf ko doon nëbbu parce que ray gi mooy niñ ko gisee mooy corps bi dem na ba commencé yàqu parce que yaakaar naa sapeur ak service d'hygiène sonn nañ fi ñu door koo génnee. diirub ñetti fan yu mu fa jot a am tax koor boobu yi commencé woon di yàqu ba tax na jafe woon na lool ngir ñu daal di koy génn foofilee moom mi jëf ñaaw teef fi nag jamono ji commissariat spécial bu Touba daal dinañu koy teg loxo ba mu ngi ci garde à vue mu jot a nangu li ñu koy toppee li waral faat gi nag ginnaaw ab ëmb boo xam ne nee na xale bu jigéen bi jot na ko koo jiiñ mu waral jokkalante ay kàddu ba jàppante daal di ci am mu door ko brique ginnaaw bi la ko daal di jam ba mu mujjee daal di ñàkk bakkanam moom xale bu jigéen bi ñu faat fukki at ak juróom-ñett kottu la daal di amoon ki def ñaawteefu ni mel am fukki at ak juróom-ñaar ba jamono ji mu ngi ci garde à vue. dañ koo dóor ay xeer ba mu faatu kon nag dëkk bu mel ne Touba nañu renforcer sécurité bi tey ji war nañu am ci village bu nekk ñu am fa benn police wala benn gendarmerie pour ñuy saytu sécurité bu dëkk bi ndax kenn ku nekk xam na ne Touba nekkatul dëkk bu ndaw am réew la bu ñu demee ba naan deuxième capitale du Sénégal kon war nañoo bari ay police war nañu bari ay gendarmerie parce que nit ñi léegi kenn xamatul lan moo nekk ci seen xel yi parce que lii bu njëkk nit ñemewu ko nekk ak nit ngeen xamante miinante seq lu ne dara xew rek nga jël ba kanam loolu dafa ñaaw. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen.